أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal mbooleem mbokk yi ni topp ak fu mën a nekk mbokk yi tey day fas yéene ne na ànd ak yéen ci sirru waaqi'a muy sirru waaqi'a bu yéeme boo xam ne de gaaw maa waat ci secret de waaye man na maa waat ci yàlla ne képp ku ko def suñu borom defal la ak ubbiku bu baax a baax a baax ak ci lépp loo mën di yëngu nag muy secret boo xam ne du luy indi lu ndaw secret la bu yéemee yéeme sax ci wàllu wërsëg bala ñu ci gën a sori rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp boo abonné gul nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax chaîne bi moom ay vidéo njariñ rek lay indi lay dugal yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo mën di nekk rek soo ñu contacté benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dinañ la defal seet wala listixaar gu leer nañ ñi incha allah mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi garab yi disponible laat na muy garab yi mus xam yi garab gi moom ñu bari xamoon nañ ko waaye nag fi mu ne amaat na képp ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nañu contacter ñoom it incha allah ñu wax leen sart yi ni bokk ci groupe bi mbokk yi secret bi leen indil tey secret la bu yéeme lool ci wàllu wërsëg waaqi'a moom ñëpp dëppoo nañ ci ne wërsëg rek mooy li ko tax a jóg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku saxoo di jàng waaqi'a ak ñàkk dañ ci yow ba jax takk ñëpp tamit xam nañ ne saaru alam nashrah ak suyina lu ko gën a gaaw ci wërsëg amut ñëpp xam nañ ne la xalqu lu ko gën a gaaw amut lii nag day secret mag néew na lool nga gis ko fenn mu jarri bu saxeex la nag lu ñu def la ay yoon ba gis ko gisin wu yéeme ñu bari dañuy laaj ngir jamono ju naqari ji looloo tax ñu génne ko waaye lii daa bokkoon ci bagage yi nga xam ne li ñuy wax taatu gaal moom la waaye dinaa waat ci yàlla ne képp koo xam ne nii ñu koy waxee defee nga ko noonu suñ borom dina la defal ak ubbi ko bu baax ci wàllu wërsëg mbokk yi secret bi ne indil tey da ngay bind saaru waaqi'a 99 aaya la aaya boo bind da ngay bind alam nasrah laka sadrak ba wa ilaa rabbika farxab nga tegaat ci suyina li naas hubbu sahawaat ba wallaahu indahu husnu maab ba noppee nga tegaat ci la xalqu samawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naasi laa yaxlamuun daal di bind aaya ba ca topp nuru na nag lu gudd waaye guddut ci ku xamante ni yàgg nga bind saafara boo ko bindee nii waaqi'a aaya boo bind def ñetti def saar wi ak ñaari aaya yi nga tegale ko noonu ba waaqi'a bi jeex soo noppee nga wut ñetti sunguf yi bu njëkk bi mooy sungufu dugóor sungufu bura wérngal sungufu waswasu wut ñetti parfum yi parfum saxfaran parfum kaafoor panto bintul aswat nga def ko ci benn sewo bu mag jël lépp nga def ci fexe ba sangu ci 11 jours yu tegaloo fukki fan ak benn yu tegaloo boo ko sangu nag li gën mooy nga tàmbale ko bisu altine wasa bisu alxames waxtu boo koy sangu tamit na nekk waxtu 7 heures wala 6 heures du matin jëm 10 heures waxtu yooyu mooy yi ci gën boo ko mënul nag waxtu moom doon baax na boo sangoo saafara si ba mu jeex nga wut tàndarma lu sa kem kattan rek boo mënee jënd juróom-ñaari mbuus boo mënee jënd ab kilo lu mu mën di doon rek nga saraxe ko ngir yàlla lii de mbokk yi képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga def ko suñ borom dina la defal ak ubbi ko bu baax ci wàllu wërsëg koo xam ne am nga yéene def ko sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi
da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga partage vidéo bi képp koo xam ne def nga ko yàlla barkeel xam naa ko lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njariñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu